waa mbokk yi xibaaru diaspora comme ni ngeen ko xamee chaque semaine ci Jolof TV ñu koy organiser en collaboration avec Yokku Rajo. waaw xanaa ñu commencé fii ci Milan bi ñu nekk fii ci Italie muy mbir bi nga xam ne mbokk yi moo xew ci biir semaine bi foofu ca consulat général du Sénégal à Milan mu nekk benn désordre bu mag indi fa wax ñu bëri ak polémique bu bëri foofu ca mbir mi ni mu demee mbokk yi dañ ne suñu benn mbokk sénégalais waaw comme parfois avec l'indiscipline de quelques sénégalais dafa ñëw foofu wax loolu jàmbat yee xaay beeg ak rang bu métti foofu xuloo le consul général mbokk yi ba saaga leen saaga personnel bi yëpp ba noppi toj fa foofu ay vitre waaw mbir mi mbokk yi mbir mu doy waar la consul général donc moom li mu def moo di ne porter plainte ba waajooju fa naa ne police italienne mu nga teg loxoom ca moom pour fait de violence et menace de mort parce que daf leen menacé woon mort ba noppi ne day menacé incendier consulat général foofu ca bu Milan information yi mooy image yi ngeen gis ndeysaan muy mbir mu doy waar xam naa war nañ wax nag xam naa ne ci indiscipline yi quelques Sénégalais yi waaye aussi war nañ wax aussi ci organisation bi nga xam ne consulat surtout nag consulat du Sénégal à Milan mais nag suñ fa jógee jàllale ko ci consulat addina bi yëpp wax dëgg yàlla organisation ba nga xam ne coow du jëm parce que fii consulat yeneen dëkk yëpp kenn du fa dégg loolu mais xamuñ daal mbokk yi lu tax ñun suñ consulat du Sénégal toujours ay xuloo xeex ay saaganteeg ay dóorante ay menaces de mort loolu di fa am xanaa ñu ñaan yàlla rek yàlla mot def ci jàmm ba noppi nag amélioration war a am parce que suñ toogee ba autorité sénégalaise diplomatique di porter plainte un citoyen sénégalais ci police italienne mbir moomu mbokk yi mbir mu doy waar la xanaa ñu ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla seddal mbokk yi ñu dem ca France waaw France moom nag pour wane leen rek wax dëgg yàlla yenn sénégalais yi dañoo xaw doy waar waaye am na sénégalais yoo xam ne seen liggéey yu baax ñu ngi koy def di wane seen bopp lu baax looloo dal mbokk yi suñu xarit Mamadou Sow benn sénégalais bu nekk foofu ca Nice moom nag jëf ju rafet la fa def ba nga xam ne mairie ba de Nice daf ko décoré def ko citoyen d'honneur de la ville ndaxte moom da doon dawal ci autoroute au mois de juillet taseeg benn accident benn camion bu mbëkk benn oto ci ginnaaw ña nekkoon ca oto ba di lakk moom mu volontaire tubaab yëpp seetaan toog moom mu volontaire ubbi ba jot faa sauvé ñaari nit kenn moo ca des parce que mënuloon ubbi yeneen vitres yi benn xale bu jigéen ndeysaan mbir mi nag mbokk yi comme ni ngeen gisee photo fii yo mairie de Nice décoré na ko moom mu wax fa wax ju rafet wax ne wax dëgg yàlla sécurité collective mook sécurité individuelle moo bokk maanaam solidarité day am ci mbirum sécurité pour sécurité assurée waaye aussi wax na wax ju rafet ca tradition ca pays ba mu jógee muy le Sénégal wane ne wax dëgg yàlla ñun loolu lañ xam ñàkkul ne foofu ca Europe fii ci Europe parfois da ngay gis nit ñu koy sonal nit ñi di leen romb kenn du intervenir ndax ragal ñu gaañ la wala ñu jam la bal mais nag nee na moom su fekkoon ne ñëpp jëf nañ sécurité seen mbirum bopp ñàkkul ne kenn du fi dóor jigéen ci biir bus wala di ci violer ay jigéen xanaa ñu rafetlu rek jëf yi Mamadou Sow boobu di wax ne wax dëgg yàlla sigil na tradition sénégalaise sigil na culture Sénégal sigil na réewum foofu ca France mbokk yi ñu dem ba États-Unis xam ngeen ne États-Unis ndeysaan semaine bi dernière ci la woon sommet Afrique États-Unis te le président du Sénégal Macky Sall demoon fekkee ko waaye li ci intéressant moo di ne rencontré na communauté sénégalaise ba fa dëkk à part coow ay ko xëccoo ya fa am ci mbirum nomination poste ak ñu bañ a nommé góor jigéen ñeeg wala nommé ñiy bàyyi ñële mbir ma président Macky Sall moom it sax mu ngi koy ñaawlu di wax ne moom daal gis na ne communauté sénégalaise fu mu dem ñu ci bëri problème xaalis rek lañ koy teg xanaa ñàkkul ne caisse noire gi mu yore moo tax waaw mais nag mbokk yi beneen mbir mu rafet boo xam ne suñ benn jigéen bu nekk foofu ci États-Unis ñu koy wax Yacine Dieng moom bindoon na ci journaux yi di jàmbatlu di méttitlu wax dëgg yàlla compagnie boobu ñuy wax Delta bi nga xam ne mooy def liaison bi Dakar New York ñàkk respecté yi nga xam ne respecté na ko consommateur sénégalais yi waaye aussi qualité de service bi nga xam ne baaxul dara ci diggante États-Unis ak parfois sax manque de sécurité bi nga xam ne moo am ci compagnie boobu moom waxam boobu Yacine Dieng président Macky Sall yëg na ko dégg na ko ba jox na ordre ko ambassadeur Cheikh Niang
son excellence Cheikh Niang bi nga xam ne moo nekk foofu ci États-Unis jox na ko ordre pour mu toppatoo loolu ak waa compagnie bi bind leen pour contester wax dëgg yàlla di réclamer qualité de service boobu xanaa ñàkk bañ a respecter rek les voyageurs ak les consommateurs sénégalais ñu ñaan yàlla rek loolu tamit yàlla na ko yàlla yokk qualité bi wax dëgg yàlla am solution ci problème de qualité boobu di leen fàttali mbokk nii ni semaine dernière foofu ci États-Unis waxoon nañ leen suñ benn mbokk boobu ñuy wax Maodo Kane moom it da doon dawal taxi am ñu boom ko ci biir taxi bi waaye mbir ma comme ni ngeen ko gisee ci photo yi koor ba yegg na Sénégal te loolu nag ñu ngi ci rafetlu jëf ji nga xam ne madame la présidente moom moo fay yëkkati 4000 euros jox pour le transport du corps des États-Unis vers le Dakar xanaa le problème du transport des dépouilles mortelles de la communauté sénégalaise de l'extérieur kooku mbokk yi war nañ ci wax jéem a foox jéem a xool mbirum assurance nan lañ koy doxalee ba nga xam ne problème yooyu duñ xaar ba le président wala jabaram ñëw ñu koy woyaan xaalis pour mun delloo korom mbir mu doy waar la waaw mbir mi doy waar mbokk yi koor ba yegg na Dakar gis ngeen ko noonu rek magam jëm ca fekk foofu ca Sénégal ñu ko comme ni ngeen ko gisee ci image yi waaw wax na ci wax ju rafet ne wax dëgg yàlla mbir mu doy waar la mais métti na waaye nag nee na wax dëgg yàlla nañ considéré ne immigré moom dafa dem xare waaw koy dem xare nag yàlla mën na def nga dellu si ak jàmm comme yàlla mën na def sa koor mooy dellu Sénégal xanaa ñu ñaan yàlla rek waaw yu mel nii te ci boom Sénégal yi muy bëri trop nag temps yi ci àddina bi ñu ñaan yàlla rek mbokk yi yàlla bu mu bëri mbokk yi ñu dellu ca réew ma Sénégal waaw xam ngeen ne depuis 1 an loolu ñuy wax visa biométrique maanaam képp ku nekkul sénégalais sooy dem Sénégal dafa war laaj visa surtout nag ñuy jógee Europe di ko wax ne mbir mi tukki.net génne na ci information di wane wax dëgg yàlla ne bilan bi nga xam ne en terme de xaalis en terme financier indi na 2,2 milliards ci keesi état bi waaw problème au début nag amoon na ay problème de service et d'accueil mais dafa mel ni mbir mi mbokk yi loolu jeex na léegi waaw mbokk yi xanaa ñu jeexle ci information bi rek ngeen xam ne actuellement mooy 70e anniversaire embarquement des tirailleurs sénégalais foofu ca Europe waaw mbir mi ñu ngi koy féete ba noppi nag suñ benn xarit bu ñu nekk fii ci Italie ñu koy wax Cheikh Gaye mu nekk bindkat waaw moom bind na ndeysaan benn poème bu rafet déjee ko tirailleurs sénégalais yooyu su ngeen demee ci site mbokk yi mu nekk cheikhtitiangaye.com Cheikh Tidiane Gaye comme nañ koy bindee ci français cheikhtitiangaye.com mu nekk poème bu rafet bu wax dëgg yàlla mu jagleel ko tirailleurs sénégalais yi di fàtte ne mbokk yi Jolof TV defoon nañ benn reportage sur les tirailleurs sénégalais foofu ca Elba su ngeen duggee ci site bi ci joloftv.com da ngeen gis élément boobu ndaxte ñuy fàttaliku ko ne comme ni ñu koy waxee les premiers immigrés sénégalais c'était les tirailleurs fii ci Europe mbokk yi lii moo nekkoon information yu gën a fës ci xibaaru diaspora di leen jox donc rendez-vous chaque semaine sur Jolof TV di leen remercier jërëjëf ba beneen yoon.